mënuñoo am kes sa rey leen léegi nag moo tax nag ma bëgg a jàkkaarloo jeeg maam Thierno mu ndaw maam Thierno dam naamal daar laa bëgg a dem seeti nit bu amul kes nañ ko tudd waaw yaa ngi dégg ma bëgg a dem seeti naamal daaru ndax sa deex moo jël sama oto bi rek yóbbu ko naamal daaru nu mu tudd sikóor yi moom taalibe sikóor yi la taalibe sikóor yi la dem yóbbu fa sama oto ba jël oto ba dugal Touba daa bëri tax dugal ko fa rant ba ndoxe ah affaire courant ba fay démb mécanicien bi dem jëndi ay courant fii ak lu ne defar na range ba mu baax fayeku ma 150 000 jënd bagage yëpp ma may ko mbaja range bi fi mu ne nii ma nga nële mu gaare ko mbaja nee na fi mu ne kàppoo la day dawal ma nga gaare range ba da baax man du ma yàbbi di lekkaat non dama mën a may oto moom dama ko mën a may oto moom ma fa dëgg yàlla bu ma gisee ba pare da baax seetlu woo daan daa mel ni sama papa damaa dëddaleeg oto démb Ndiaye laa seeti mu ne lu wax la dafa neex naan la Ndiaye da nee na léegi tubaab la daa am sonnerie te ne booy dugg kër Ndiaye da ngay sonn ñu ubbil la dem nga sonné mu sëpp ne la bu kenn ubbi ah dëkkul ci kaw de jàllaa ko dëkk Ndiaye daa mën a yéeg yaa ngi dégg léegi nag ngeen baalal ma bëgg naa jënd oto nag pour man sama papa moo xaati moon sama diggante ak oto dëddale ma ak oto sama papa moo xaati moon sama diggante ak oto dëddale ma ak oto bu ma romboon rek ñu gaare ko ma jënd ko léegi nag maye naa sama oto yi bi gaare fee dama war a defal moteur bi nu mu tudd Edz may naa ko fuul bu noir bi damay ubbi le 10 West Foire Place dama koy yóbbu ñu peinture ko def ci logo Mame Ndiaye Savon yi def ci lépp West Foire bu ñu ko ubbee 10 heures lay ubbi ndax oto bi fii lay déparé yóbbu employé yi bu noir bi laa bëgg a jël rek ñu koy yóbboo employé yi pick-up bi damay dem dugali ko jël ko oto bu mag bis laa ko bëgg a jël bu mag léegi nag ñu final man nag ma jënd oto bu 30 millions déedéet jabaru Aziz Ndiaye bi oto bi mu yor moom laa bëgg Aziz Ndiaye ay sa retour oto bi mu yor moom laa bëgg a jënd léegi nag wax nañ ma 40 millions ma ne ko aw ma 40 millions nu démb maa ngi leetoo bu ma amee oto bu 30 millions baax na ma xaar fa yàlla ak yonent bi dawal ko su ma jëlee nag sama oto 40 millions wala 30 millions kenn dootu ko dawal man rek maa koy dawal benn loxo benn këdd benn voiture benn sonnerie lay am amul borom tànk bu dëng amul ku jaasi amul ku weng bu ñu dawalat sama oto fu laay gaaruwaay ma am sama oto bu baax nii laa toogee ci réew mi fi mu ne nag gëj naa jënd oto dama banque yoruma dërëm dama bëgg a kettal sama bopp jënd oto léegi la yéen ñi ma bëgg te di ma seetaan ma leen di bégal ku ne na def junni rek envoyé ma dem jënd oto ba 40 millions aw maa ngi yéen na boobu démb fii laa toog ba mu yàgg ma woo Zal Mbaye ne ko Zal Mbaye bu ne ma ne ko le 10 damay ubbi sama paas damay laaj ndawtal Zal Mbaye bërëwul Zal Mbaye ree ba saw ma ngay taw li may wax a sedd nii moo tax muy taw Zal Mbaye ree ba saw ne ma ndaa ma ndawtal ne ko damay laaj ndawtal papa daanu xale yi ree ba wat damay toog nag laajuma ndawtal damay kap man maay toog rek bëgg ambiance rek Zal Mbaye naan ma nga ne ma lan ma ne ko yaay sama géwél Zal Mbaye naan Mame Ndiaye Savon day xew day kii dafa bëgg a laaj ndawtalam yaa ngi dégg léegi nag damaa bëgg a jënd oto bu bees balaa la 10 oto bu 40 millions balaa la 10 te naa jënd oto bu 40 millions léegi nag yéen ñi nga xam ne yéenay sama fans waa Kim Mame Ndiaye junni wala ñu bàyyante yéen ñi nga xam ne da ngeen maa nopp 500000 yéen ñi nga xam ne da ngeen may seetaan ma leen di bégal wàññil naa leen 3000 wéeb bi laa bëgg muy dugg léegi damay jënd ji oto mënoo leen ko duma naanati café Touba benn duma directati ñaar duma jambati diw ñett duma waxati wax ju neex yéen nag yéenay choisir loo leen bëgg yéen ñi may seetaan 3000 yéen ñi may waa Kim Mame Ndiaye Savon 5000 yéen ñi ma nopp 500000 ah da baax
employé yi 10 000 xanaa man ma defee 1 million moom dañuy séddu waale rek. employé yi 10 000 10 000. cek yi 10 000 10 000. gardien yi 20 000 20 000. sama gardien yi nga xam duñu maye duñ saraxe ak ñoo nay la ilaha illallah ñoo gën a nay ci àdduna man de mosuñu ma may. su ma de nii laa toogee ci réew mi léegi nag yéen ñi bëgg ma jënd oto 40 millions bi de damay ket Zal Mbaye sas naa ko fukki junni. yaa ngi dégg sama géwél bu jigéen bi sas naa ko fukki junni. sama xarit yi ñoom fànga ak yooyu 5000 5000 yooyu du dara 5000 5000 ma jënd oto bu 40 millions. ah dama bëri ñi may seetaan de dama man ñi may seetaan le bu ñu defee looy la xëy la laa man ñi ma bëgg rek bu ñu defee 5000 5000 léegi ngoon ma dem jëndi oto. aw ma oto bu ma dawal maa ngi nii toog war a ubbi place le 10. waaw GS la di. yow dof nga ñu may doyee moto man jigéen bi may dawal moto. xanaa ay waxi dof yaa ngi dégg léegi nag loo ñëwaat. ma ñëw mu jaay ma oto ban oto la may jaay na la envoyé oto yi dama bëgg. oto yi garaaw. bëggul tur nga tudd tur. ah man mi di wayaanagum du ma may oto rek njàllu yawit fii nii bañ nga tudd turam du ma may oto du ma may oto. yow may wayaan nga may wax ay waxu kaa ma jaay la oto wayaan laay def wayaan. Aziz Ndiaye influenceur yu góor yi 100000 100000. Aziz Ndiaye 500 déedéet 600000. waaw na ma may 600000. Pape Cheikh Diallo 500000. bul tëj bàyyi ko nii dafa neex taw bee ngi neex nii bay bëgg a dee. ak kan. Kosa 500000. am na ñuy bind ay tur de ñu ngi bind ay tur de. am na ñuy bind ay tur mu ngi nii lii lan la. kooku dof boobu la bind kooku dof la wéru Viviane. Viviane. waaw nee na wax Viviane. Viviane. yàlla tere. mooy na sëkk. laa ilaaha illallaah. lii de laa bëgg. wayaan oto de laa fi toogee wayaan oto. oto nag bu ma ko jëndee xam leen ni dañ ma koo jëndal. monsieur le maire Amadou Diarra. monsieur le maire Amadou Diarra. 300000. monsieur le maire la bu ñu ko yaakaar Pikine daa bari. ah bu ma dugal ci patriote yi ñu may tas bu may indil ay jafe-jafe àddina ak ay problème. waaw xanaa doo Sénégalais. déedéet man bu ma dugal ci patriote yi. musuma leen a votel bu ma dugal ci patriote yi ñu may tas fii di ma wax yu metti ma leen di tontu réew mi di daanu patriote yi ñaanu ma leen dara nag. waaw kay yow xanaa xamoo maag patriote yi kii la sala ak dër bi la. sala ak dër bi la ba ma leen waxee woon Jomaay ñu ne ma bul dugalal Jomaay ci sa wax yi ci laa génn ci patriote laanu ma leen. influenceur yi ku ma mën a may junni nga may ma yoratuma ma jënd oto amatuma oto de ay xente de laa yor fi mu ne ba pare oto yëpp maye naa ba pare dama am rab boo xam ne su ma ganesee damay maye sama oto yëpp non démb sama oto yëpp maye naa ko aide bi may naa ko fu na ba ma dañoo weccoo sax pérès dama ko jox aide bi mu jox ma bu ñuul bi nag moom la papa daam di yóbbu ñu defaral ma ko peintural ma ko blanc bu weex tàll ma def ci affiche rose muy dem Ouest Foire di ñëw dama ubbi place le 10 dama immigré sama place Ouest Foire le 10 ñëpp laay invité léegi nag ñu ñëw ci Adji Mass ak code de famille sénégalais. kañ lay jël ci réew mi. waaye baaxatoo ba pare da baax bu lay doxaan si sa doom it rangaloowuñu bëggu la moom na doom yi rangaloo kii naan sips kii naan tampiko kii naan yaay kuus. kii naan dégg nga jéeg rek la bëgg kii yaa addunaam yàqu na xale bu ndaw juddoogul kii mën naa koo jur bi ma nekkee Pikine ma nekk xale mu nekk xale moom man maa ko mag téeméeri junni yoon xaftaan la daan sol di waaxu xaftaan bu bula di waaxu waaye léegi vie complète
yaa ngi dégg Tiwaawan maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Tiwaawan gàmmu jiw ma aw maag yow na boobu invité lañ la. invité wuñ ma gis naa ku la invité. kii invité na ma nu mu tuddati Sali Babel sama mag ji invité na ma nu mu tudd kii la voyante Umu Gawla invité na ma waaye wax fa dëgg yàlla aw maag yow na boobu man duma dem Tiwaawan ren man fi mu ne nii ay yëfi diine yëfi ay wax naan Maam Ndiaye Savon li yii dugguma ci yooyu man diine xajut ci man ñun ci waaw amul problème. man damaa bëgg a sañse bëgg ay solo te fu ma dem sañse fa solu fa ñu taf ma ah taalibe Seex yi xam nga lan la ñuy wax taalibe Seex day bëgg sañse. waa set civilisé waa kon lu tax ma dem daaw Tiwaawan ba set civilisé ñu ne li tax déedéet waxuma la dara. déedéet barke yéen bilaay man xubin la gis na nii ma toogee ci réew mi jàmm laa fi toogee xulloowu ma xeexu ma bilaay ñëwuma Tiwaawan nag ren bilaay barke sëñ Fallou ñëwuma bàyyi leen ma rek man kay l'essentiel dinaa leen waxal lu baax ci seen gàmm gi dinaa joxe paas dinaa leen ñaanal yéen Tiwaawan ngeen gën a mën a dalal gan yi am gudd fan am wér gu yaram am wérle yàlla sàmm leen aar leen ba benn gàmm bu mu leen wutee yàlla guddal seen fan waaye man moom wax fa dëgg yàlla ren ji dama fas yéene toog rek jaamu yàlla jouru gàmm ma dem ci bërëbu sëñ Fallou yor sama kurus di weddi dëddu naa àdduna nii ma toogee dabaa dama dëddu àdduna léegi ay affaires yi ay affaires yu bon yi ay génnante ay raayante yooyu boo ko bàyyee da ngay dëddu àddina du ma waaw yow nit ku bon nga fi ne dama toog jaamu yàlla liggéey set civilisé du ma def dara lu ñàkk fayda yaa ngi dégg sama papa Mama Seck Touba Couture nee na ma day dalal sama xel mi nan ma xanaa xamoo li la yàlla may ni nga toogee réglé la ay Maam Ndiaye boo xamoon sobe bis boo ko laalee dootoo amati dara sama papa nee na man lay defalee loolu dégg nga moo yow Mama Seck tey nga maa may jàmm tubaarikàlla macha allah te bàyyi ma sama papa de moo ma tere lépp ba pare lii la may baabee nan ma xanaa xamoo yow ni nga setee nii moo tax yàlla di la teral ay boo duggee ci yëfu ñàkk fayda dootoo amati dara nee na xale lay waxal pour moom man xale laa dañ maa war a teg rek di ma nax maam ma yow wàkk Serigne Fallou Mbacke koro yow mal xëyam ni laay taxawee yow dañuy layoo man ak yow wax fa dëgg yàlla conseiller moom yaa ngi ma koy def di ma digal lu baax waaye bàyyi man tamit ma am ay far ay far su ma amee far fii am far fii am far fii am far fii yaa ngi dégg waaye nii ma toogee nii dabaa dama set sell am na benn waa joo xam ne chaque jour mu wér moo fen pour lan man la nopp di la wéer famille tabax ci kër tay sa wéevu tay bi ñëwagul tay wéevam bi duggagul man na am na benn xale bu góor boo xam ne chaque 2 jours mu may ma 500000 chaque 2 jours borom 500000 ma yàlla na ma 500000 démb moom kii moom dama foog ne day bay xaalis borom fulóor yi ma yàlla na ma 500000 démb al borom lekk waaw moom bind mi daa ñaaw torop xanaa sem de la sa yoon nekku ci ba tey mi ngi may teral naan ma bébé ma ne ko mu ne ma ndékkil 500000 daal la may jox na ma ndékkil mi ngi may 500000 xam naa damaa bëgg a am su ma takkoon tey jii genre góor ñi buñ la takkee duñ la may dara nee na xanaa moom ñi ñoo seeral jabar yow salaamaaleykum ñu bëgg ñu nee na ma bis bu ma lay takk loo ma ñaan ma may la ko xale bu góor bi may teral di ma may 500000 nee na ma bis boo nangoo ma takk la barki Seydina Muhammad loo ma ñaan ma may la ko lii de la ma wax moo ma ko wax de mu ne ma Maam Ndiaye bis boo nangoo ma takk la loo ma ñaan ma may la ko bàyyi ma def sama investigation si moom la waaw ma ñu xam kan la envoyé na ma photo nag dafa jantal moom bàyyi la ay envoyé photo man maa ngi des fois ma jël sama profil changé ko loolu mën na ne 500000 nee na ma loo ma ñaan ma may ba pare di ma wax Kumba Dia xam nga ne dama ko may sama range bi démb waaye sama gedd dama gedd range bi moo tax ma may ko range bi sa deexa ko jël dugal ko ci ndoxu Touba yi range bi di fay ma dem defari ko ñu defar ko ba ma baax indi ma facture bi 150000 xam nga ma mën a gedd ma jël caab bi ne mécanicien bi joxal ma ko Kumba Dia may dama gedd range bi léegi nag xam nga ban moo des bi taxaw sama buntu kër yaay nu mu tudd edge bi fi na nii suba ñoom papa daam dañuy dem wutali ma moteur bu bees tàq bu wow koŋŋ ma def ko ci di foncé range ba may naa ko Kumba Dia nii laa mel ma may gedd man damay gedd lii man moo tax su ma la geddee nii wan la ginnaaw doy na
man suur naa doy na sëkk wala ko ma lekk di wàcc di ma wàccu di lekkaat sa dex jàpp sama oto bi yóbbu ko borom daaru taalibe borom daaru la yóbbu ko sikko ay waay borom daaru nag bëggoon naa faa dem mais nee nañ mi ngi fii dama fay dem ziyaare ji ko borom daaru man dama koo bëgg ndax dégg naa maam Thierno mooy bàyyi maam Thierno ba muy ba sëñ Touba di dem géej moom la dénkoon gars yi moom la dénkoon sama sëriñ waaw il faut nag ma dem seeti maam Thierno naamal daaru lan la ko wax mu ne ko xale yi ñett yi laa la sant ci ñoom ah bu ñu jàngoon alxuraan mënuñoo am kees sa ray leen